أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي رشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Assalamualaikum mbokk julli ni ñu ngi leen siyaar di leen ndokkeel ci weeru tedd wi di leen si balaax di leen balaax di leen nuyu di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Bassir di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaay bi ba li nga xamee ne bëgg na ko liggéeyal maanaam jiiti Cheikh Serigne Touba yàlla defal ko li nga xamee noonu la ko bëggee. di nuyu tamit kilifa barab bi di Serigne Khalil Mbacke di ko ñaanal yàlla yàggal taxawaayam ba li nga xamee ne bëgg na ko liggéeyal maamam ci Seexu Xadim yàlla defal ko ñu kaw a jot. di nuyu mbokk julli ñoo xam ne ñoo fi teew tey nag comme ni nga ko baaxoon a defee rek ci weer wi ni nga xam ne moom lañ nekk di joxe ay thème yu am solo thème yoo xam ne fi am solo la xam yoo xam ne day dugg ci wàllum diine ak dëgg kii ni jamono ji nga xam ne moom lañ nekk xam ne day dëppook jamono ji nga xam ne moom lañ nekk tey nag am ñu ko fi doo amal ñu waxtaan yoon fi waxtaan yu am solo tey nag ñu tànnoon ci thème yooyu noonu benn rek fas yéene ci war na jox suñu xale kaara pour mu def ci ak jàngat bu am solo ki ñu ko doon defal bii jàll nekk Serigne Bara Mbacke Kaltoum indiloon ñu waxtaan wu am solo di doxam indi woon fi ay waxtaan wu am solo boo xam naa ne ñun ñëpp jàngee nañ ci daal tey nag ñu ñëwoon ci waxtaan woo xam ne thème bi dañ koy tuddee mooy at-tawba ki ñu koy defal nekk Serigne Khalil Kairé mu ñëw wax ñu lan mooy tuub ak li nga xam ne moo aju si tuub ak naka la nit ki tuubee tuub jëm ci comme ngir lan lay tuub daal kon ñu bañ a guddal jox Serigne Khalil Kairé rek kàddu bi bu ko defee mu mën a commencer kii bi waxtaan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هادي الأمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحبه الذين سادوا الدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا wa fikrati nawir wa qalbi arsida. mbokki jullit ñi ñu ngi leen nuyu di leen siyaar di leen ndokkeel ci weeru tedd yi di weeru koor di weeru yërmande di weeru njëggal te ci jiital nuyoo woowu ci Sëriñ Mountakha Mbacké mu fi nekkal Sëriñ Touba di nuyu tamit Sëriñ Bassirou Mbacké Anta moom mu fi nekkal Thierno Fati di nuyu tamit suñu kilifa yu borom daara ji Serigne Khalil Mbacke ñu suñu soif abs ko ñaan yàlla mu yàggal ko fi mu mottali mboolem li mu yéene ci liggéeyal ko ci lislaam. ginnaaw ñu nuyoo nag nit ki musuluñ ko benn nit muccul ci ay def ci ay ñaawteef ak yooyu noonu nit ki mënul beroo ba mucc ci def ay bakkaar ak yooyu noonu moo tax Anas ibnu Malik dafay wax ne kullu bani aadama xattaa wa xayrul xattaayina at-tawwaabun mooy doomi aadama yëpp dañuy juum te ñi gën ci ñi juum mooy ñi nga xamante ni mooy tuub
moo tax dañ leen indil ab thème bu am solo mooy tooba te tooba te tuub ay aaya yu baree bari ak ay xadis yu baree bari da cee rot ci alxuraan ak ay ndax yàlla dafay wax de wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada xam ni may jéggal ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla dañuy tuub dañuy gëm yàlla dañuy def jëf ju baax tamit waxaat ba léegi ne tuubu ilallaahi jamii'an ayyuhal mu'minuun la'allakum tuflihuun xam ne ngeen tuub yéen jullit ñi jëm ci yàlla xaj na dangeen si am ak texe ñu jëlewaat ci Abi Hurayra muy wax ne sami'tu rasuulallahi yaqul wallaahi inni la astaghfirullah wa atuubu ilayhi fil yawmi aksar min 70 marra ñu giñ na si yàlla ne bis bu set dinaa tuub lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon lu ëpp juróom-ñaar fukki yoon ci bis bi naa ko ci tuub ci bis bi ñu jëlewaat ba tey ci Axas ibnu Yasaar al Musni mu jële ci yonente mu ne yaa ayyuhan naas tuubu ilallaahi wastaghfiruhu fa inni atuubu fil yawmi mi'ata marra mu ne yéen nit ñi da ngeen tuub jëm ci yàlla te ngeen jéggalu ko ndax man damay dinaa tuub ci bis bi lu tolloog téeméeri yoon yëpp rek day feddali tuub importance bi mu am ak lu mu nekkee lu mënul ñàkk ci doomu aadama waxtaan nag dañ koy fexee tënk ci point yi di ñëw mais dañu xam ne tuub ci langue ak ci terme mooy loxatam ak silaam pare indi dañuy jéem a indi sart yi mu amee ñu pare ñu fexe indi façon tuub yi am ak maraati bi mooy ñu toftaloo tuub bi gën a kawe bis tege si yu tege si nañ ko fexee tamit indi importance bi mu am tamit dañ ci fexe def ay leeral ak nit ki naka la war a tuubee tamit soo yëpp danañ ci jéem a def ay jàngat indi ko si bu ñëwee si tomb bu njëkk mooy at ñu xam ne ak tooba luxatam mooy xam ne ko mooy tuubu dafa bàyyi ko ci taaba ya tuubu tawbatan ma taabam mooy arujoo mi dal moo si ila taatillaahi taala mooy jóge ci mooy jëm si topp yàlla mooy ci làng dee ci istilaa gaa yi nañ koy wax mooy ak rëcc goo xam ne yow yaa koy def ba pare dogu ci ba pare jublu ko ci loolu am na ñu koy firee noonu ci terme mooy ci istilaa am na xadis bu ñëw tamit ne am na dem taw wane ne comme rëccu tuub la rëccu sax dafa bokk ci sart yi ndax bu matul rek comme tuub bi du mat bu ñëwee tamit ci sart yi moom mooy suñ bi jox indi woon na si ay bëy indi woon na si delloo si jëmër suñ bi indi woon na ci sart yi ñeenti sart yi mu am mooy nga rëccu bàkkaar ba nga def bi la tax di tuub ak nga yéene yu des sa dund nga bañ cee delluwaat ak may gi mooy ya nga nekkee woon nga bàyyi ko ak nga delloo toñaan ñuy wax ne wamin suroti ma daamatoon xalaa ma faatoo minal maasi mujjala wa niyatoon fii ma bakkee minal humur xadama xaw di ñëw li kulli maa yadul wa an yekoona taarikal nisiyaan in kaan nasiyan bi laa tawaan yoo xam ne moo kasaara bi ma saalimi jamee yoo xam ne suroti ñu dal mu teex ndax delloo toñaan bi moom da cee wax ne li am na fardum fa man taraka mu xafi woon faqat xasaamarikoo delloo toñaan bi moom tamit mënul ñàkk si tuub ndax nit ki bu tuubee ba pare te boolewu si delloo toñaan bi comme nit ki dafa am acte lu mu am ci diggante nit ki am acte lu mu am ci diggante borom bu dee acte lu mu am ci diggante yàlla moom mën na ko tuub mu jéggal ko
waaw bu dee àq yu mu am ci nit ki da koo war a dem jéggalu ko moo xam ci comme ni nga ko waxee moo xam da ko tooñ ci der wala ci alal ndax neen isumal masaali mu attaf fi ni am waalan axraadan bi xayri may ni bu ko tooñee ci dafa am ñaar mi mooy mu ci alal ak ci der loolu lépp leer na ko fekkee ci alal la ko tooñ mu delloo ko bu fekkee der la ko tooñ baal ko bu ñu nekkul mu bëril ay ciwam ay jëfam yu baax ba keroog mu koy lii ba keroog mu jàpp ne boo liggéey dana ko mën a fay ba dese waat dara comme ni ñu xamee tuub ba léegi mënul ñàkk la dafa nekk fonk mënul ñàkk ci koo xam ne dafa bëgg a jaamu yàlla ak koo xam ne dafa bëgg a jege yàlla moom ci tënk rek mooy bàyyi bàkkaar ak bàyyi may yi nga nekk ak dab dabaatal faqas salu yi ak laabal sa bakkan te yàlla toujours day xaar nit ki rek mu tuub ba mu jéggal ko ndax day maanaam wala ci izaa fa'aluu faahisatan aw zalamu anfusahum zakarullah fastaghfiru li zunubihim ñi nga xam ne bu ñu defee ñaawteef wala ñu tooñ seen bopp ñu jéggalu yàlla ñun fastaghfiru li zunubihim ñu jéggal seen bàkkaar am na ci hadiis bu ñëw tamit ne fa inna allaha yaqbalu tawbata maa lam yuxarxil yàlla dafay nangu tuub li fekk maa lam yuxarxil mooy li fekk ruum génnagul ci buleem li fekk déwagul rek loolu saa yu tuubee rek yàlla mën na ko nangu te yàlla wax na laa taqnatu min rahmatillahi inna allaha yaghfiru zunuba jami'an ne bu leen naagu ci yërmande yàlla ndax yàlla day jéggale bàkkaar yëpp ba tey tamit Iblis ba ko yàlla alagee ba pare ba dane ko da kaa waatal ne dane ko fa bi izzatik wa jalalik la abrama uqwi bani aadama maa daamal arwaahu fiihim dane ko di ñaar ci sa tedd nga ak sa màggaay du ma dañ di deewloo doomu aadama li fekk seen ruu ñu ngi si ñoom waaye yàlla nga ko noonu dane ko fa bi izzatik wa jalalik la abrama aghfiru lahum mastaghfiruni dane ko giññaa sama tedd na ak sama màggaay du ma dañ tamit di leen jéggal saa yu ñu ma jéggaloo loolu ñu ci jëlee nit ki dafa war di gaaw di tuub dafa war di saxal tuub di gaaw di tuub ji saa yoo xam ne rek def na loo xam ne si nii mën na cee amee ak texe di ëllëg yàlla tamit dañuy soñu toujours ñuy tet ay bakkaar yu mag ndax danañu buñ wattandikoo bakkaar yu mag yi mu faral ñu suñu ñaawteef ndax in tajtanibu kabaa'ira maa tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'aatikum wa nudkhilkum madkhalan kariiman nee na bu ngeen wattandikoo bakkaar yu mag yi ñu leen tere bu ngeen wattandikoo bakkaar yu mag yi leen tere ñu faral leen seen ñaawteef ba pare teg leen place bu kawe te am na hadiis bu ñëw ne la saxirata ma asrar wala kabirata ma istighfar ñun la saxirata jët bakkaar moom ma asrar wala kabirata ma istighfar ñu jublu rek mooy nit ki def bakkaar yu ndaw tamit di ci nuur bakkaar yooyu noonu day mujj doon bakkaar yu mag waaye ki nga xam si ne tamit day def bakkaar yu mag ba pare di ko tuub kooku moom day du mujj amate bakkaar moom comme kuy def bakkaar yu mag moom di ko jéggal yàlla moo gën nga xam ne day def bakkaar yu ndaw ba pare di ci nuur mu waree ci julli ba léegi mu jéggalu bakkaar yëpp moo xam bakkaar bu ndaw la wala bu mag
ndax yàlla dafa daganal tuub ba pare dafa waral tuub bi ci jullit bi ba pare def ko mu nekk suñu texe ndax mu ne wa tuubu illaahi jamii'an ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun bu ngeen tuubee mën na am ngeen texe comme ba léegi tamit wane nit ki ni mu waree gaaw dem tuubi ji rek muy waxaatee ba léegi rek wastaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi inna rabbi rahiimun waduud ñu yëpp dañuy woo ci ñu jéggalu ko ak jaamu ko ñu waxaat tamit wa anistaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ilaa ajalin musamman neen tuub jëm ci yàlla leen danga leen dolli ak xéewal ba ilaa ajalin musamman mooy ba seen àpp jot rek waaye neen tamit bu ngeen ko dëddoo fii nii yaxaafu aleykum azaaba yawmin kabiir bu ngeen tuubut tamit ragal naa mbugal mu mag mi nar a wàcc yéen muy wax ak yéefar yi tamit neen fen yatuubu yaku xayran men lam yatub yu'azzibhumullahu azaaban aliiman fi dunya wal aaxira maa lahum fil ardi min waliyyin wala nasiir neneen fen yatuubu bu ngeen tuubee mu nekk lu gëm ci yéen waaye bu ngeen tuubu tamit am na mbugalum àdduna ak alaaxira bu leen di xaar du ngeen am kenn ku leen dimbali wala kilifa gu leen xamook yoonam du ngeen ko am bu ñu ñëwee tamit ci beneen tom mooy façon yi nga xam ne tuub am na ko mooy tuub dafa am ñaari façon mooy boo xam ne dafa war ak boo xam ne dañ koo sopp ñi nga xam ne dafa war mooy nit ki di tuub boo xam ne dafa bàyyi woon ñu digle yi di def yiñ tere yi te boobu tuub mooy tuub bu war foofu loolu dafa war ci mboolem muskala yi ndax muskala bi ndax yàlla moo leen ko digal waaye bi nga xam si nañ ko sopp mooy bi nga xam ne si ni nit ki dafa bàyyi yuñ sopp yi di def yiñ sibi yooyu dañoo sopp nga dem tuubi jóg man tamit ci nañ ko dafa amaat ñetti façon muy tuub gu wér mooy nit ki bu defee bàkkaar mu dem jéggalu ko ci sansi ba pare dëggu ci nag ak tuub bu sell mooy nga tuub ba pare nga dogu ci doo ci delluwaat am na ñuy wax ne mooy bàkkaar yi nga doon def danga koy rëcc waa xam ne doo ci bàyyi benn jeexital ne ci mooy ya nga doon def ci lu nëbb ak ci lu feeñ am na ñuy wax tamit mooy sellal sa xol mooy jàmm bi day sib bàkkaar day sib mooy gis ba pare bon ko xam ne ci ni du toq sax ci xelam te bàkkaar yooyu mu doon def du delluwaat ci xalaatam am na bu ñuy wax mooy toobatu al faasida mooy tuub yoo xam ne day yàq muy nga tuub ba pare tuub sa làmmiñ ba pare bàyyi teewut ban neexum mooy yi moom ñuy des say xalaat ba léegi mooy yaa ngi tuub nii waaye yaa ngi xalaataat sa xel naan naa delluwaat ci la ma doon def nga toobatu al faasida ñëwee nag ci maraati bi
moom sëñ bi leeral nañu ko ci mu nawiru sudóor ne fa sapatum xaddu minal maraati bi di tawbatin tuddra la dal makaati bi dina am ne juróom-ñaar yoo xam ne danga ko lim boole ko ci maraati bi mooy tuub yi ni mu toftaloo mooy tawbatu kaafirin minal kufri sadid bi isni rabbihim ila diini sadid mooy yëfër bi nga xam ne dafa jóge ci yëfër gu taf dugg ci diine ji moom mooy bu njëkk ni nag wa tawbatul muxlisi min kabaayiri wa tawbatul hudooli min sakaayiri tuubu ki nga xam ne day sellal waaye di def bàkkaar yu mag yi xam ne si ni moom bàkkaar yu mag yi lay def waaye moom mi ngi koy tuub ki nga xam ne dafa maandu ba pare di tuub bàkkaar yu ndaw yi muy def wa tawbatul xaabidi sil xayraati maa yasuuhu minal xasaraati tuub ki nga xam ne day jaamu yàlla waaye yi ko naqari ci ay faqasalu yi koy dal yooyu lay tuub wa tawbatu saaliki lil tifaati min xilalil qalbi wa min avaati mooy ak tuubu ki nga xam ne dafa sóobu ci yoon wi tuubu ki nga xam ne dafa sóobu ci yoon wi ngir di tuub ñu xam ay ragg-ragg xol yi nga xam ne moo koy dal ak gàkk-gàkk xol yi xam ne moom lay tuub wa tawbatul warin fi jihaati maa yasuuhu mina subaati ak tuubu ki nga xam ne day sàmm waaye di ko lënt ci wéeg yoo noonu xam ne moom lay tuub ne wa tawbatul musaahidin tajri min xafalaatil xalbi xaw fa sajri ak bi nga xam si ni dafa dem ba àgg ba nga xam si ni moom diggante bi muy toog xelam du nekk si yàlla yooyu noonu lay tuub bu nekk rek am na bu la féetee kaw juróom-ñaar yooyu mooy maraatib mu ñëwee ci importance tamit yi mu amee yàlla dafa yoonal ci jàmm bi dafa yoonal ci moom tuub saa yu bàkkaaroo rek mu soñu leen ci loolu dig leen ci yërmande ak njëggal ak seen bàkkaar nu mën a toll ndax day wax ne yaa ayyuhan naas tuubu ilallaahi tawbatan nasuha xasiya rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilukum jannaatin tajrii min tahtihaa al-anhaar yéen ñi ñu tuub jëm ci yàlla tuub gu sell mën na am yàlla jéggaleen seen ñaawteef mu far seen ñaawteef ba pare dugal leen àjjana ñu xam ba léegi yàlla dafay wax ni inna allaha yuhibbu tawaabiin comme kuy tuub kon faral di tuub kon yàlla dalay bëgg ñuy wax ne tag yàlla bu la bëggee day yëkkati sa daraja ba pare tudd sa tur ci malaayika yi ak ci asamaan tax am na hadiisu Abi Hurayra bu ñëw di wax ne inna allaha isaa ahabba abdan daxaa jibril fa qaala inni uhibbu fulaanan fa ahibbu qaal fa yuhibbuhu jibril summa yunaadi fi samaa fa yaqulu inna allaha yuhibbu fulaanan fa ahibbuhu fa yuhibbu ahlu samaa summa yudahu lahu al-qabuulu fil ardi yàlla bu bëggee jaamam day woo jibril ne ko man dama bëgg diw sàngam ne ko nanga ko bëgg léegi jibril daal koy bëgg woo ci asamaan ne yàlla dafa bëgg diw sàngam neen ko bëgg léegi waa asamaan bëgg ko buñ paree ñu nangul ko ci suuf nangul ko tuubam am na hadiis bi ñëw Abi Hurayra tamit yonente bi wax ne wala si bi nafsi bi yadihi loolu am tusnibu la sahaballahu bikum
wala jaa bi xawmin yuslimuuna fa yastaxfiruuna allah fa yaxfiru lahum nee na bu ngeen nekkutoon ñi nga xam ne bu ngeen dul woon bàkkaaru ne kon yàlla demal leen indiwaat ñeneen ñoo xam ne dañuy bàkkaaru ba pare ñu koy jéggalu ne comme bu ñu nekkutoon di bu fekkoon ñun li ñuy def ay ñaawteef ak yoonoon rek comme yàlla dañuy demal indiwaat ñeneen ñoo xam ne si nii dañuy bàkkaaru ñoo xam ne si nii dañuy def bàkkaaru ba pare di ko jéggalu wax loolu rek pour bëgg kuy ñëw di ko jéggalu fu muy waxaatee ba léegi law axtaftum xataa tabluxa sama suma tubtum fataaballahu aleykum mun bu ngeen juumoon ba seen ñawte bi jot asamaan bu ngeen tuubee yàlla jéggal leen yàlla ci mbaaxam ak yërmande bi mu am ci jàmm du jéggale comme nit ki bu tuubee du ko jéggal bàkkaaram yooyu yem si waaye da koy wotteel ay ñaawteefam yooyu da koy wotteel ay jëf yu baax ndax mu moo ne illaa man taaba wa aamana wa amila saalihan fa ulaa'ika yubaddilu llaahu sayyi'aatihim hasanaat wa kaana llaahu gafuuran rahiima moo ne ñu dul ñi nga xam ne dañoo tuub dañuy gëm yàlla ñuy jëf-jëf yu baax ne gaa yooyu yàlla da leen wotteel seen ñaawteef def ko jëf yu rafet wa kaana llaahu gafuuran rahiima bu ñëwee ci nit ki naka la war a tuubee mooy nit ki toujours dafa war di gaaw ci ndax suñ bi dafay wax ne wala loo taaxiru aw tasaburu di tawbatin wala yaqulu asbiru xataa hadaani saahibul xufraani fa inna sa xalaamatul xistaani ne mu kàllaf mi warul yéexe tuub wala muy muñandiku naan naa xaar yàlla jinni ma wala naa xaar yàlla jéggal ma ne loolu dafa bokk ci màndargam ko yàlla seetaan ak maa saxaawati waree ne xal bi inni a'uuzu minhumaa bi rabbi mais dafa bokk ci màndargam ko yàlla seetaan ba pare dafa bokk tamit ku nar a texee di ak ku amul tilimu xol nit ki saa yu defee bàkkaar rek dafa war a gaaw dem jéggalu ko yàlla te suñ tubaab dafay wax ne ci masaalik watal ku kat tawbata xaw fa antangut ilal maasi kay iblis allahin nee na nga bàyyi tuub ngir ragal nga bañ a tuub ngir ragal ne boo tuubee rek dañ cee delluwaat neen loolu pexem iblis am na fi waxaat nag xaqiiqatu tawbati tarku sanbi sabaxa misloo li wàcc rad ci maxaalif dëgg-dëgg tuub mooy nga bàyyi bàkkaar mooy defu bàkkaar boo xam ne defoon nga bàkkaar yi jiitu ya nga defoon nga mooy nga bàyyi nga jëm yàlla waaye bi muy wax tamit bal tat koo faqat li tax si min xasim wal xaw fi aydan min xasaajil alim nen waaye na nga ko bàyyi rek ngir màggal yàlla ak ragal mbuugalam mu tar te yàlla dee wax ne inama tawbatu alallaahi lillazina yaxmaluna suwa bi jahalatin suma yatuubuna min qariibin fa ulaa'ika yatuubu llaahu alayhim wa kaana llaahu aliiman hakiima neen tuub fa yàlla mooy ñi nga xam ne si ne dañuy def ñaaw téef ba pare waaye dañ koy jéggaluwaat ci sensé gaa yooyu yàlla leen di jéggal seen bàkkaar waaye walay sati tawbati lillazina yaxmaluna sayyi'aati xataa izaa hadara ahaduhumul mawtu xaala innii tubtu laan waaye ñi nga xam ne dañuy def bàkkaar ba pare ñu koy jéggalu yàlla xaar ba dee ñëw na ñaan innii tubtu laan moom na ñooñu moom ñu jéggal seen bàkkaar moom
suñuy day waxaat ne fa tawbatul insaan fawrut wajabat nadamatan xala sunu bi xajabat futul li rabbikal xali xawfal maqam bulaatu axira bi ilmaamin intiqam fa inna hiina isin laa tan faw wa intaqam min qablihi fa tan faw ñooy nit ki tuub dafa nit ki tuub ci lu gaaw neen loolu dafa war leen tamit na nga tuub jëm ci sa borom ngir ragal taxawaayam ba mooy ragal bis pecc rek waaye nee na bu ko yéexee ba yàlla di wàccee su kaw fayantoo ndax jamono jooju tuub boo ngay tuub du la jariñat dara waaye boo ko defoon ci njëkkam nag dana la jariñ am na fi waxaate tamit fa baadiri tawbata war rus dal tamis dan xam li xal xibaar bi yamul tamis mais na nga gaawee tuub ba pare na nga gaawee tuub da nga sàkku ak njub njëkk yàlla di tëj ak buntam mais am na fi wax tamit fal xaali ko saq yooyu jëddan man xaraj am na fi wax tamit fal xaali ko saq yooyu jëddan man xaraj min haasihi dunya bisan benn wax xaraj mu wax ne ki alku te texee di dëgg mooy ki nga xam ne dafa génn ci àdduna bi ànd ak ay bàkkaar su kooku mooy ki texee di dëgg ku nit ki toujours rek dafa war a gaaw dem tuub jëm ci yàlla ñuy jéggalu ci néew géeg yow noonu ak gaaw géeg yow noonu seen xale geer waxtaan am na solo lool nee nga ko nu kawe seen njort ma comme gëstu nga daal nga xam ne yaakaaroon na wees foo ko daal la yaakaaroon wees moom ñu def tuuti ak jàngal rek comme ci nga xam ne moom nga indi woon muy tuub nga doon waxtaan ne tuub indi nga ko ci lan mooy tuub xamal nga ñu lan mooy tuub ak la nga xam ne mooy langu tuub mooy comme dellu jëm si yàlla daal ak terme bi buñ ko waxee mooy rëccu daal nga rëccu loolu tamit leeral nga ci leeral yu am solo indi nga saat yi nga xam ne moom la amee daal mooy nga rëccu say bàkkaar bépp bàkkaar nu mu mën a demee nag nga daal di yéene nag di des sa dund nga bañ cee delluwaat mu ne nga bàyyi ko nag ci saa si bañ cee delluwaat mu ne loolu mooy saati tuub daal bu fekkee dañ ca nekkoon noonu la ko Sëriñ Tuubaa di waxee ci téere bi nga xam ne mooy Jawhar moom surataha nadaamatun alaa maa faatahu min surataha nadaamatun alaa maa faatahu المعاصي مسجرة ونية فيما بحي منهم حدم عادهم حدم عادهم حدم عادهم بكل حدم عادهم بكل ما يريد نعم loolu mooy nga xam ne mooy kii yi daal mooy sàrt yi nga xam ne moom lañ ci sàrt indi nga xeet yi nga lan mooy xeeti tuub yi daal muy nga ne ñaari façon tuub moo am tuub boo xam ne dafa war sa diggante ak sa borom ak bi nga xam ne danga kaa sopp daal bi war mooy comme nga bàyyi li nga xam ne moom la yàlla digle daal di def yi nga xam ne moom la tere yi nga xam ne danga kaa sopp nag mooy nga bàyyi yi nga xam ne danga kaa soppoon di def yi nga xam ne moom lañ sib wala yooyu mooy yi nga xam ne comme dañoo sopp nga tuub ko daal yi war nga tuub ko mooy nga bàyyi yi nga xam ne yàlla moom la digle woon nga def ko nga daal di koy bàyyi di def nag yi nga xam ne moom la tere mu ne yooyu indi nga tamit tuub importance bi nga xam ne moom la amee daal importance bi nga xamee ne moom la lu tax mu am importance mooy bi nga xam ne yàlla may wax na inna allaha yuhibbu tawaabiin kon tuub am na importance trop naka la ñuy tuubee nag mooy comme da ngay gaawee tuub gi daal bañ koo yeexee
ba naan damay ndëgënu ko daal naan damay xaar daal ba yàlla jubal ndax loolu kat màndargam koo xam ne ku nar a taxit la koo xam ne xolam daal dafa yàqu ba sëñ bi tamit muslu ci ñaari ñooñ na mooy koo xam ne dafa taxit ak koo xam ne dafa nar a yàqu kon waxtaan moom indi nga lépp xam naa dañ doon kii rek gudde rek waaye daanaka lépp mu matale na daal jërutoon sax ñu waxaat dara ndax lépp waxoon nga ñu lay ñaane yàlla barkeel xam-xam ba nga xam ne bëgg nga faa yegg xam-xam yi yeggal la ak mboolem jullit ñëpp nga xam ne jaar nañ fi daal di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fi toogoon te xerawlu daal ak ñi nga xam ne ñoo koy xaar daal ci bërëb bi fasantu koy di leen ñaanal jàmm di ko sàkku si yéen wa sallallahu alayhi wa sallam